في البحر سيطانا وكبكبه خير الورى المجتبى في سحبه تبني عليه من صلوات الله أديبها في الآل والصحب من فازوا بلا درني زل النبي رسول الله زللني وبت عني الذي قد حاق كالقرن يا رب صل بتسليم على سندي والآل والصحب يا ذا الأمر والزمن مني تقبل به مدحي بقدرك يا من لي يجود به بالبسر والأمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. sëñ bi dale des que ñoom li ñu wax ni ñu tënk ko tuuti rek ci wolof ngir ñi ko nga xam ne dañ koy seetaan Sénégal te duñ xam lan lañ doon wax waaw ndax cuus mi li mu wax mooy ne pour sénégalais yi dañu bëri fii ci Oviedo ndax am na fi 800 sénégalais yoo xam ne ñi ngi empadré wu ci Oviedo ak ñoo xam ne empadré wun wala ñi ngi fi di voyage dama ko ñëw te ñun ñooy juróom-benneelu dëkk bi nga xam ne ñoo ëpp fii ci Asturias mu ne kon léegi communauté bu mag lañ fi boo xam ne war nañoo xool nan la ñuy doxale ak nu ñuy fexe ba nekk benn ba mën a gën a def lépp luñ bëgg rek ñu mën ko di doxal ci loo xam ne day ànd ak yarinu réew mi ak tegginu réew mi parce que moom moo yor wàllu képp kuy am kayit fii am fi 3 ans moom ci moom ngay jaar moo yor équipe bi nga xam ne ñoom ñoo lay tàggat laaj la preuve yi nga am te moom da ciy def xéewal parce que day xam ne yenn saa sax mataloo wala nga indi yoo xam ne du dëgg waaye day fexe ba nga am informe bi pour mën a dem dugal jàppandal yooyu yëpp da koy def parce que nee na sénégalais yi xente bu baax lañ amuñu problème. Louise moom li mu wax mooy ne sénégalais yi moom pour ñuy gën a def attention ci maanaam bu fekkee ne dañuy ñëw di joxe yeneen tur yoo xam ne bokkut ak seen tur ndax dañuy tiit nee na ñuy joxe tur yi nga xam ne moom lañ tudd carrément te xam ne du am benn problème te tamit kuy dox tamit nga yor sa photocopie passeport parce que ñu mën laa identifier ndax bu fekkee ne police jàpp na la yoroo benn kayit mën nañ laa yóbbu fanaanal la fa mais fekkee ne yor nga photocopie passeport mën ngaa ñibbi sa kër fanaani sa kër parce que avocat d'officio bi ñuy woo bu ko wooyee day ñëw xam ne yow mii identifié nañ la xam nga diw nga tudd diw nga sant te tamit fii nga dëkk kon nañ lay bàyyi bu ëllëgee carte bu ñu la yónnee ñu yónnee la ko waaw mu ne léegi moom it mi ngi sant sénégalais bu baax parce que fisco mi xamante nañ ñoom ñaar depuis 10 ans ndey ren lay doog a dem Sénégal bu ñu demee Sénégal tamit nee na tertu nañ ko fan yëpp ñu ngi leen doon gis ñu leen génne ci télé bi muy def ay kii yoo xam ne ay ndimbal mu ne sant na ñëpp bu ko defee léegi kon sëñ bi nee na tamit sant na leen gërëm na leen ndax leen li mu bëggoon a wax ak ñoom rek mooy que ne fexe ban xam ne sénégalais yi am nañ ay kilifa te am nañ ci luñ jàpp te duñ ay nit ñoo xam ne dañu fay ñëw rek di taxawaalu dañoo am ay principe am ay objectif te am lu ñuy dox te li ñuy dox nag ñoom saa su ne dañuy ñëw tamit di saytu di leen saytu moom la doon wax ak ñoom ci biir ba ñoom tamit ñu gën a dëggal loolu xam ne loolu xam nañ ko Sénégal yi. mbokk jullit yi ñi ngi ziyaare ñëpp di leen nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant di nuyu aussi ñi fi teew ak ñi fi teewul ci biir nuyoo bi ñu ciy jiital sëriñ Sidou Muxtaar xalifa général kullu murit di ci teg sama sëriñ Moussa Mbacke Naawel bu sëñ Moussa Basiru jiital ci aussi sëriñ Baara Sohaybu di sunu sëriñ di sunu xarit di sunu lépp di sant tamit sunu kilifa yi fi teew di leen nuyu ci biir loolu sëñ Baara dañ lay am rek loo xam ne dañ la koy jotali ndax da nga fay ñëwoon daaw wolof danaan defoon nañ ko daaw fekke doon dañuy baaxantal ndax daaw ba nga fiy ñëw situation bi metti na ñi ngi sant sunu njaatige yi fi toog bi loolu jàllee aussi sëñ Baara li ñuy jooj sa kanam mooy ñun moodu yi dañoo sonn ndax nit ki liggéey am wërsëgam bon ba ko yóbbu këram
ñu ne la du demee noonu léegi mënatoo envoyé benn somme xaalis bi dañ la koy bloqué teg la ay intérêt yu dul jeex te nit ki da nga fiy nekk jënd sa oto bëgg koo yóbbu Sénégal ñu ne la du dugg ci frontière bi te loolu africain yépp am nañ ko ñu di la ñaan nga dimbali ñu ci loolu wax ko ak président wax ko ak kilifa yi nga xam ne toujours yaa ngi jokkoo ak ñoom ñu koy xam Mbàkke sunu soxla mi ngi noonu ñuy jégalu ci kàddu yi. sëñ Abdou Lahad mu baax ma daan wax naan li gën a bon mooy as murit baaxul as tijaan baaxul as xaadir baaxul sëñ Abdou Lahad mu baax ma daan na wax naan murit tijaan xaadir dañoo bokk ndey ak baay kii xees kii xeereel kii ñuul koo ci tam bàyyi morom ma def nga loo xamut. auzu billahi bismillah alhamdulillah sama nuyoo ak sama ziyaara itam maa ngi koy jaarale ci sëñ Baara Mbakke moom suñu son bu mii nga xam ne moo waral jitaay bi ngir mu tegal na ko ci loxool sëriñ Sidi Mokhtar mi nga xam ne mooy sëñ Touba te mat ko sëkk yàlla na fi yàgg tawet dama bëgg na ngeen am lu leen leer ci li ngeen ne sëñ Mat Jaw Paxa sëñ bi day wax ak moom Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko war ngeen a sant yàlla bu baax sëñ Mat Jaw Paxa ne alhamdulilahi Mbàkke daa nga nu ko sant de ñuy sant yàlla bu baax itam sëñ bi ne waaw waaye dama bëgg ngeen sant yàlla ndax da leen a defal ngeen gën ku dul yéen te dara mayu leen ko lu dul tudd gi ñu may tudd di leen tudd déglu leen li may wax de sëñ Mat Jaw Paxa ne alhamdulilahi ah Mbàkke xaw ma woon ne ak tudd noonu la toll sëñ Tuubaa daal ne ko foq naa bi fawqil Mustafa al mukarrami al mursalina man ma daw min umami yonent bi ni mu gën a ñëpp mu ne xam leen ne ca biir yonent ba maa ci gën daal ne ni aw xeetam gën a xeet yi nag noonu ma ca gën a ngeen gën a ñi ci des daal ne Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko kooku ub làmb fi yéen nu ngeen koy tudde sëñ Mat Jaw Paxa ne ko xanaa Mbàkke mbër kaamil waaw moom mbër kaamil moomu ñu koy topp nun tudd mu ne ko Mbàkke rek ñooñu ay suq lañ leen di wax xanaa wegees na leen de sëñ Mat Jaw Paxa ne ko waaw ndax dañoo defe ne mbër kaamil jàngal na leen li muy daane ay nawleem suñ Tuubaa ne ko noonu lañ demee phase li zi tasa dori uddiif bihi walaw kaana aqiran aw dayif yéen mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñoo leen di nuyu te nuyoo bi ak ziyaar bi ñu ci jiital sunu sëriñ sunu kóllëre sunum sëriñ Tuubaa sunum sëriñ Suwe bu tey di sëriñ Baara Suwe bu Mbàkke sëriñ Suwe bu mooy sama waajur doy nag cant bu la neexoon bale sa ci Sénégal ngay toog
woote ñu defal li nga bëgg nga toog Sénégal Mbàkke ñaan loo wuñ la ndax Sëriñ Tuubaa ko am doo ñaan ndax am nga pare Sëriñ Suwe bu ko am doo ñaan ndax am nga pare li ñu bëgg mooy Mbàkke xamal la ne xale yi nga xam ne dañ fee nekk te bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa te amuñuy këyit Mbàkke nga ñaan leen nga wax leen di ngeen am këyit ba ñëpp dëkku te xam nattale wuñ ne boo ko waxee dina am yaa malja'i yaa xaa'idi yaa naafi'i yaa sayyidi yaa munqisi yaa raafi'i yaa malja'i yaa xaa'idi yaa naafi'i inni ilaa baabikum aqtaribu kama ilaa hadratikum anjasibu ñoo ngi sant nag sëñ bi bu baax ci lim ñu defal ndax ñun sunu warugar la teraanga ji ñun la war. biñ may jàngal Laxdari yi ba àgg ci buntu sarti tuub la ñu ma wax kuy sa wajur bu baax wa yal na yàlla yokk leeram muy sëriñ Sohaybu ndax góor gi daf ma doon jàngal ana demu mooy rëccu ala ma faati ci lu weesu woon mënumaa fexe ba dégg li may jàngal mu ne ma ndax am nga téere sëriñ Sohaybu ba ma ne ko déedéet mu ne ma kaay mu ne ma sëriñ boobu daf leen a jàngal loo xamee ni si wolof la ñu mën koo dégg waaye malheureusement def nañu seytaane mën nañu li ko mbokk mu baax mi doon waxee ba defuñ ci sax yitte léeg-léeg nga dégg ko waxee danaan tënkuwuma fa duma ko jàng daf ni xam nga lan mooy tuuba mu ne am mu ne ko dafa mel ni rek ku joggi ci xal mu ne boo ko gisoon doo ca teg sa tànk ba ba nga ko ca tegee ba noppi ne la wóor ni boo ko ca tegee dese nga weneen tëbin kooku mooy sa wajur yal na yàlla yokk leeram koro bañ ma ko jàngalee laa dégg ko bu baax a baax ca Laxdari yu te booba maa ngi doon tuut tànk beneen bi ci des mooy mbokk mi dafa wax ci iblis te iblis moomu nag mooy ki ñu yàqal alxuraan benn noon boobu la ñu waxoon rek muy iblis yàlla ni moytu leen ko yonent yi yëpp ki leen jaaxaloon mooy iblis dana ko ba mooy koroog may taxañ suuf si ku fi juddu ku ne da nga ànd ak moom kon li sëriñ bi wax dëgg la ku mënalul dara am ñun ñëpp la mënal dara waaye fa ngay déggee yëf yi rek mooy iblis dani baax na maa ngi dem waaye nag gaa ñi nga jox résidence danaa fexe ba ñoom ñëpp seen résidence yi ñu yor danaa fexe bu ñuy liggéey ba te kenn du dugal sécurité sociale yàlla ni baax na kayit wi dana jeex ñu bëgg a dugalaat te mooy boo duggee bàmmeel su boobaa nag ca la ko gouvernement bi téye nga jug nag di seeti Assane Gueye wala Demba naan ma ñëw wuti avocat yàlla ni jaru ko woon loi baa ngi fi woon di alxuraan nga déggoon ko kon tey fii moom doo fi am lu dul jaxal na ma yàlla ñu ci yàlla musal fi may tëjee samay kàddu mooy yonent yàlla Moussa daje na ak Iblis mu ne ko waaw Iblis yow comme Moussa da doon wax ak sunu borom nee nañ bi mu dajeeg moom Iblis dana ko waaw Moussa ba ma dajeeg sama borom ba léegi seet naa ni amu ci kenn koo xamee ni si jàppale na ma ci sama diggante ak moom te ñaari nit bu ñu amee aw ay dañoo war a dox seen diggante Moussa ni ko baax na koo koy amul problème danaa dem waxtaan ak sama borom ah Moussa ci jàngalekat yi li ñu jàngal Moussa dem wax ko sunu borom waaye nee na sunu borom ni ko Moussa man aw moo ay Iblis li ma ko waxoon yomb na aadamaa nga ne dee na ba mu ngi ca bàmmeel ba waaye bu nangoo la ma ko santoon te mooy sëgg ga rek d'accord ci lii nga xam ne sunu borom def na ko rek ma delluwaat ko ci fa mu nekkoon ndax ulama yi nee nañ baaxoon na ba dem asamaanu benneel ànd ak malaayka yi di dox service moo tax ba alxuraan naan wa iz qulna lil malaikati isjudu li aadam fa sajadoo illa iblisa aba wastakbara wa kaana minal kafirin sëriñ bi bu ma ko yàqoon ngeen jéggal ma yéen borom xam-xam yi waaye gis nga bi Moussa di dem ulama yi dañ ñoo nettali mag ñu baax ña ca Sénégal ku leen xeeb xamoo lu xew ñoo raw ñëpp derbee ñuul rek waaye weex nañ ci biir yàlla na yàlla fayal ñu leen mag ñee ñu ko léebal ndax bëgg ñu dégg ko xam ni benn noonu lañ am waaye murit bi matuñu noon tijaan bi matuñu noon benn noonu lañ am muy iblis moo ne woon la aqudanna lahum siratakal mustaqim moo ne woon yàlla kenn du jàll ci gaa yi moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ko xamoon jàngaloon ñu ci sunna ni bu ngeen di duggati ci wan kon dee leen duggee sa tànk càmmoñ tey muslu ci iblis bu ngeen di lekkati mu ne dee leen tudd turu yàlla ndax bañ ko bokk ak iblis ndax doole la bari ndax ñu ne moom a dëkk ndax ba mu ne yàlla sama kër fan la mu ne ko acca mu ngoog Abdou Cissé Abdou Samb mi lu mu baax baax bu tabaxee kër ba mu jekk demal ca wanag wa rek muy sa kër moo tax yonent bi jàngaloon nañu kon bu ñuy dugg ci wanag ñu xool ko dugg waaye yu yëpp mag ñi fàkkaloon nañ ko waaye sàggane nañu ko ñaati jullit ñooy lekk te duñu wax bismillah ñaati jullit ñooy dugg ci wanag te duñu muslu ñaati jullit ñooy nekk sax seen soxna te duñ ci muslu sëriñ bi fi may tëj sama kàddu mooy taalibe sëriñ Tuubaa yi fi nekk ak imaam Alaaji Maalik yi ñoo bokk lépp sëriñ bi dafa wax ni na kenn ku ne jàng Faatiha
ak salaatu bu waay man